alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah gis ngeen léegi chariot bi ni ñu ko defee ak xàmb yi. léegi dañuy yokkaat programme bi créer benn plateau boo xam ni ci la xàmb yi di taxaw. ñoo ngi préparé bu baax ñoo ngi waaj bu baax quoi parce que bëgg nañ def benn tournée Dakar waaye nag jëlaguñu date bi quoi. loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk dañu am ni see def ko rek. am nañu yéene bi ci kàttu borom bi taaraka wa taala ci penc yu bëri ci Dakar ñu taxaw fa maanaam pour xettali jàmm yàlla yi ci programme bi incha allah. gis ngeen ko bu baax gis ngeen ko léegi xàmb yi ni ñu ko def waaw léegi su ko defee nga xam ne lii moom dafa gën a yombal liggéey bi bi iznillahi taala. mbokk yi daal li ñuy ñaan rek mooy ñu gën a takku taxaw macha allah ci xam ni daara Kenel yàlla moo taxaw ci war a sauver jàmm yàlla yi bi iznillahi taala ci lépp lu shirk nga xam ne mooy bakkaar bi yàlla wax ni képp ku ci fetterlu ba dee macha allah kenn du la ko baal. loolu doy na waar léegi bu ñu amee chance yàlla boole ñu ci daara ji nga xam ni moo ko taxawee dañu war a di sant borom bi taaraka wa taala bu baax a baax ndax am na ñoo xam ni taluñu jéemuñu sax xam li lu mu doon waaye ñi nga xam ne yàlla tàggat na leen macha allah ñu def ci seen doole parce que it yàlla li mu wax moom nee na nga def ci sa doole def ci sa alal def ci sa njaboot loolu yëpp macha allah nga taxawee ko loolu la mbir mi laaj. waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk soxla nañ ay jumtuwaay yoo xam ne lépp loo xam ni jàpp ngeen ni am ngeen ko ca mu mun ñu jàppale ci programme bi macha allah yitteewoon nañ ko trop nag. waaw parce que xam nga ni lii moom dafa laaj ay tuuti financement loo xam ni par exemple pour mun a taxawee mbir mi daal waaye ak lu mun a xew rek mu daañu jéem suñu kem kàttan ak fu ñu mën a toll waaye ku bëgg a bokk ci xeex bi laa wax de ku bëgg a bokk ci xeex bi waaw da nga ciy dugal sa kaddu dugal ci sa alal dugal ci lépp loo am. loolu la yàlla wax anfiru xifaafa wa sixaala wa jaahidu bi amwaalikum wa anfusikum fi sabilillahi zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. waaw loolu la yàlla wax subhaanahu wa taala. waaw nee na sa njaboot ak sa doole. waaw loolu la yàlla wax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñun nag moom du ñu tàyyi parce que ñun moom ñoo ngi ci programme bi daal mais ñu ngi di waaj daal ñu ngi waaj bu baax ci kàddu borom bi taaraka wa taala du Dakar rek mais Sénégal yëpp fas yéene nañu taxaw ci penc yi incha allah. waaw di moom dina wër bu baax a baax gis ngeen xam bi ni ñu ko liggéeyee léegi. waaw gis ngeen ko bu baax a baax incha allah waaw gis ngeen ko waaw programme bi daal mu ngi nii incha allah képp ku bokk ci bëgg a bokk ci xeex bi nag ñoo ngi la ciy woo ngay góor ngay jigéen ngay nit ngay jinne ñun ñëpp ñu ngi nañu ànd macha allah muslim yi laa wax parce que muslim yi ñaari ni mu amee ci nit ñi noonu la amee ci jinne yi nañ ci bàyyi xel bu baax ci ne yonent yàlla mu sallallahu alayhi wasallam daaraam moom ñaara fa daje woon nit ak jinne fa daje woon doon jàng daara Kenel yàlla aussi noonu la mel. waaw loolu la incha allah mu nekk programme boo xam ni programme universel la. gis ngeen ko macha allah waaw ñoo ngi leen di woo daal ci xeex bi incha allah képp ku bëgg a bokk ci xeex bi daal ñoo ngi la ciy woo. waaw loolu la incha allah waaw loolu la incha allah gis ngeen ko bu baax a baax xeex awliya seytaane xeex xërëm ak njabar loolu mooy li ko tax a jóg bi iznillahi taala. waaw loolu la incha allah nañ bàyyi xel ci ne yonent dootul wàccati muslim yi ñoo war a takku taxaw maanaam pour sauver jàmm yàlla.